ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك ولك الحمد حمدا لا جزاء لقائله إلى رداك وعند طرفة كل عين وتنفس كل نفس عليك وعلى كتابك وعلى رسولك وعلى كل ما اخترته لي الله يا رحمن يا رحيم لك الحمد والشكر على الدنيا وعلى الآخرة فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لي فيهما بشارات شافيات واكفني أقدارهما قبل توجهها إليه وقبل توجهي إلى أسبابها آمين يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك قديم عبدك بين يديك تارم بجاي منك في الدار خيرك قائلا بك فيك لوجهك الكريم وكونك له بالتوفيق وعناية وكرم يروم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki taalibe yi sunu kilifa yu baax yi ne bokkal liggéey bi ginnaaw bu nu jiitalee ab siyaar bu màgg bu tedd bu sell ak orma ki jëmmi Cheikh Mouhamadou Mountakha ji te di ko ñaanal mu yàgg sunu kanam di nuyu Sëñ Abdou Samad Mbacké bu baax mu tedd mi di ko ndokkeel ci kàddu yi rafet yi ak xalaat yi ak yéene ji ak nasiha bi nga xamante ni am na ko ci jullit yi te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon nu xamal ne addinu nasiha waaye ak laa biiram ku yëg tey am xalaat wala xel da nga yëg ko ci doxinam yëg ko ci waxinam yëg ko ci jukkoom ak meloom. kon nag li sëñ bi naan an nasiha li ahlil baari xayru min al jihaadi bil kufaari kon ijtihaad boobu muy def te mu gën a kawe ci jihaad loolu ku am ndimbalul loolu yonent bi doon wax ne bi xeexee ba jaas yi ñu wéer ko ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji ñoo jëm jihaad ju mag gi ñu laaj ko mun mooy jihaadu nafsi ku moom boppam moom bakkanam képp mooy mën a jox boppam Serigne Touba nii mu ko joxe boppam te nekkal ko ba gisul boppam te dara xanaa lu mu am nar koo def ci yoon wi ak ci taalibe yi noo ngi koy siyaare bu baax di nuyu Baye Serigne te di ko ñaan mu nuyu lu mbooloo mi yëpp. bis bii nag di bis bu màgg ñu ne ci weer bu màgg muy weeru rajabul fardi nga xam ne sëñ Tuubaa wax ne bu sura lana qad ataanal juudu wal karamu lamastahalat alayna al asrul hurum usna matabat ma qufraani fi rajabin wa nartaji fihi bawaaqi rawda man xurimu fi bawaaqi muy ñetti weer yële nga xam ne dafa togaloo ci asrul hurumi muy Qa'da sil hijja ak muharram ak moom mi nga xam ne dafa fi weet fii muy ma rajabul fardi sëñ Tuubaa di wax li muy wax ki mbëkk ak may ak xéewal gi nu ci yàlla dafa rek njéggal ak yooyu tax na ba ñoo ngi ci sant yàlla bu baax li ki sëñ Abdou Samad wax dégg nañ ko bu baax soññe bi mu ki soññe it gis nañ ko dégg nañ ko te jàpp nañ ko it ki ma fàttali bis léegi leneen lépp noo ngi koy siyaare bu baax te di ñaan si Baye Serigne mu nuyu nu borom xam-xam yi ci biir yëpp ak mbokku taalibe yëpp ndax ñi ci yàlla dogal nu mën a wax ak ñi mënta wax te ëpp nu xam-xam fopp a ngi ci biir mbooloo mi kon noo ngi siyaare ñëpp di nuyoo ñëpp tey ñaan yàlla liggéey bi yàlla gërëm ko te nangu ko tey jii nag di bisu ko tedd moom koo xamante ni ñëpp day yéen na koo yëg muy suñu daam Abdourahmane borom daam ndax moom day lii ñu ko wax lépp xam nga ne saxaaba ya wala fa urasiduuna ñi nga xam ne seen xilaafa ga rasulullaay nee na ci biir manhaju nubu wala bokk te bu jàllee manhaju jabariya moo ci topp ñi nga xam ne doole ak noteel képp la ñu yore nguuru Màkka waaye ñoom dañ ko yoroon ci nubuwa muy ak risaala te lépp di nguur boo xamante ni nguuru yàlla gi la ak nguuru adduna rek boo xamante ni moom adduna la te ñoom ñoo ñee di xulafa urasiduuna ñaar ña di Seydina Abu Bakrin Siddiq ak Seydina Omar kenn ku ne jël doomam jox ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ousmane ak Seydina Ali kenn ku ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ay doomam nooree ni nag moom ñaar la ko jox waaye moom it ñaar la ko Sëñ Tuubaa jox waaye jël doomam it kon xam nga ne kooku dayo bu nuy wax ci moom rek bu ko raw a ngi ci ñu leen di ndokkeel ci weer wi nga xam ne nag li tax ñu dugg mooy day weer wu màgg woo xamante ni war nañ saa su ne di fàttaliku
ngëneeli yàlla yim ñu ko defal muy ar rajab di weer woo xamante ni xalla duru fi rajabin ci la rasulullahi salaa sallam ñu woon jamono leeram nga yàlla jële ko ca boppam tubb ko def ko ci soxna Aminata ngir mu fekk si jamono te bis boobee mu ñëwee jamono jëpp yëg ko mala yeeg lépp ak génn ci géej gi yëpp ndokkalante ak di saafonte kon weeru màgg te ku ne xam ne ni ci la ñaan woon jóge fii dem wuy ji yàlla boromam tabaraka wa taala te sunu borom ne itam weerama moom sunu borom nee na weerama du wàcc benn mbugal man ngaa defar bi teeki biir defar nga baax bokk ci las xorum wi te yàlla di ki tere xeex di ne du ki nattu du ci wàcc benn balaa weeru màgg woo xamante ni salaatu ala nabi ñu war ko cee gën a fonk bu baax ndax da xam ngeen ne min rajabin ilaa cheikh da la waxoon ne kii julli ci yonent bi sallallahu taala sallam muy weer woo xam ne moom daan yàkkamte la moom Serigne Touba ndax xam gi mu xam ngënee li salaatu ala nabi ak xam gi mu xam li salaatu ala nabi ji jëriñ weer wii ki topp ñu jagleel ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Saabaan sama weer la li ko tax di weeram salaatu ala nabi bii ma doon jàng léegi mu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ci Saabaan gii la wàccoon te loola bég ma ci rasulullahi bég mënee su koo waxaale mënee su koo waxtaanaale ndax dana gudd ba ëpp waaye ku bég la keroog ba mu wàccee moom aaya bii xam ngeen ne itam kaaba gi ki leen ko wëlbatee woon ci nisfu Saabaan jële ko baytul maqdis yóbbu ko makkatal mukarram te loolu yi mbég ma mu julal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbég mu rëy la ndax ba muy nekk Makka daana wax ne benn bis bu nit def baytul maqdis moo gën junniy bis yu nit def feneen te boobu ma nga Makka moom wenn weer wu nit def baytul maqdis moo gën junniy weer mel na at mu fa nit dafa gën junniy at rakka bu fa nit julli moo gën a barkeel juróom-ñaari téeméeri rakka yu nit jullee feneen du ci am yool ba nit di am bu jullee benn rakka foofee ñu xëy wëlbati xibla gi ci nisfu Saabaan jëmale ko ca makkatal mukarram nga xam ne la mu waxoon fee da ko ful lool ful gu réeréeréy ndax ay junni ngay am boo jullee ci kaaba ga ci feneen nit jullee feneen ful ko lool sunu yaakaari teeg ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tuubaam gii nga xam ne nee na mooy wujj makkatal mukarram moom itam baytul maqdis ba mu fégalee mu ne màkka ba mu fégalee màkka aay waaye màkka sama dëkk bii di Touba mooy wujjëm bi mu fégalee mu ne Touba aaye tey moom it ci weer wii mu sañ ci dëkkam bu màgg bu tedd bii nga xamante ni ku fi ne di jaamu yàlla xibla tey ni ngay am te muy weer muy xibla goo xamante ni na ko yàlla doon fule ba mu ko defee fee xam ngeen ne ba mu ko waxee mag ngi dana leen wax naa leen lu neex a dégg ci nopp waaye lu jafee takk ca xol ndax tu màggade fégal ne sama Tuubaa gi aaye te woote bu fa Seydina Ibrahima woote woon ki ndigalal yàlla woote la na mu woote bi te ruuy ko wuy si foofu dana lu ko ëpp dana mu wuy si fii ma toog man Serigne Touba te booba ay àll la fi ne ay garab ay rab dama doon barkeelu ci bisub sëñ Daam Abdourahmane Lo bi te di ko ñaanal ni ko sëñ Abdou Samad di diglee yàlla yokki leeram doon li yërmandeem doon li xéewalam xam ngeen ne capitalu Ndar ban koy toxal kenn yóbbul tabax ya mbóot ma la ñuy yóbbu laa wax mbóot moomee nekkoon baytul maqdis ba tax rasulullaay ba muy riñaan mu départ fa dem wujji yàlla loolee fa newoon na taxoon mu dabu loolee te foofee fa la buntu asamaan nekkoon bu nit mën a jaare itam waaye ba mu demee Màkka it ku doon dem ci yàlla boo doon dem Màkka ngay jaare ji waaye lu ko mooy doo dem bi mu nekkee Tuubaa it waxaadali masarata samaa yi kenn mënta dem te doo jaar fii ci sëñ Bamba ataanillah baaba wala yamuru bil baabi ilaa bi mashiatihi kon loolu daal moo doon barkeelu bi tey noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mu nangu ko te gërëm ko te boole nu yool bi nun ñëpp tey ñaanal sëñ Abdou Samad di ñaanal sëñ Muntaxa magam ju baax ji ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mbokki taalibe yi bokkal Sëriñ Tuubaa yëpp ak suñu magi taalibe yi ak suñu bàyyi taalibe yi mag yi muy njabootu Sëriñ Tuubaa gi Cheikh Rafal ak bàyyi ñoo ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp
ki weeru mag bu tedd wii leen ndokkeel ci sëñ Dame Abdourahmane mi nga xam ne ñoom ñëpp boo ko tuddee daanaka ku ne danga na la ki amee njukkal